حسبي به وبطه حسبي بشيخ تجاني ci jamono yu ñu toll mooy bàyyi xel sa zikr ndax gis nga li iblis di am doole yépp suñu demee ba axiru zaman moom pouvoiram te lay ëppati ndax dootul yàq xel waaye rox lay yàq ndax iblis la mu mënoon bu njëkk ba mooy ñëw dend ak nit ki jamono ju nekk mu yàq xelu nit ki ba nit ki dem sax di poser boppam question ndax réellement dëgg-dëgg yàlla am na wala ndax réellement dëgg-dëgg jaamu ji muy sonn nii ci yàlla ndax jaroon na ko lépp ci liggéeyu iblis la waaye bu demee ba yàq ruuxu nit ki nag imaan bi lay rocc ci moom su ko defee nit ki dina des ci diinal islam di ci wax di ci jëf waaye fekk na ngëmam lan dootul enregistré ca kaw waaw te mooy li Serigne Cheikh doon wax ni bare na ku yor micro bare coow fekk na boo demee xay bu jàppewuñ ko sax ku gëm yàlla waaw xam nga loolu day jaaxal nit su boobaa nit ki lu ko neex lay wax ci diine waaye lu ko neex it lay dogal ci diine waaw nit ñi yaakaar ni ci yoon la nekk fekk na iblis récupéré na ruux ba su récupéré ruux ba la mu cay soppi mooy la ca nekkoon imaan ci biir nga xam ni mooy tax ñu xàmme jullit loolu lay dindi waaw lu nit ki sañul woon rek mu sañ looloo tax Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani Chérif fexe ba yëg ni comme axiru zaman jamono ju metti la mu tënk ay taalibeem ci zikr Muhammad el Cheikh Yarama borom Medina Cheikh Yarama Sayyidi Muhammad el Cheikh Yarama borom Medina Cheikh Wa sang bi est le seul remède pour une âme vivifiée sans zikr et la rédemption du cœur. Courroie à sang bi est le seul remède pour une âme purifiée sans zikr et la rédemption du cœur.